Wally Seck lan mooy sa relation ak Wally sa fans la sa xarit la sa doom la lu leen liyee. Wally Seck day sama doom yàlla won ma ko mu tëdd ba guddi. xalaatuma woon ne yàlla dina ma mën Wally. boobu dañ ko doon wax ne ko Wally góor jigéen la nangam nangam ma tëdd yàlla setal der Wally ma gis Wally loxoob ndeyjooram la jinne téye fii ci tikku jaraam. jinne benn bi. jinne bi nu mu mel. borom weyu gudd jigéen la. dafa borom weyu gudd mooy tette Wally. lim ko may mooy bu la rombee du la jànni seetu leen Wally bu baax a baax a baax. alquran laa tiim nii. jëlaat kaamil bi man musuma dugg kër Wally. musoo fa dem. billahi wallahi wa taalahi man Selbé Ndom musuma dugg kër Wally. musoo aw fa seeti ko. barakati laa ilaha illallah musuma dugg kër Wally. musu ñëw fii seet si la. musuma ko woo téléphone ne ko Wally may ma juróomi dërëm. Wally jot ko sax dafa jafe. donc mus nga ko woo. Wally barakati laa ilaha illallah xanaa ba ma mayee xarum tabaski damaa toog ay 2 heures du matin di defar sama mbaaru xar ma jékki-jékki mu am ko ma woo ne ma Wally ngi lay yónnee xar te booba fekk ne Seydi Mouhamed Moustapha Sy jox na ma xar moo xam ne xale bu góor bii kese ku tuuti kii mënu koo yéegal. macha allah Lamine la moo tuuti. Lamine barakati laa ilaha illallah yàlla may ma sama jàmm ma jékki-jékki ñu ne Wally Seck moo ma yónnee. ñi ko indi ñoo woote jox ma ko ma gërëm ko sant ko nag. ndax doomu ñëpp la yemalewu ko rek ci yaayam ñëpp la def seen yaay. billahi wallahi wa taala damaa bëgg Wally te ñiy jéem a toroxal Wally leen ëpp bopp fuuf alxuraan laa ci Wally dañ naan xolu jamaa Wally yorul xolu jamaa. Wally xolu jant la yor foo ko fekk day leer. te ñoom nañu xam ne Wally leen ëpp xam-xam. ci naka. laa ilaha illallah Wally xam nga du mu tudd dëgg. déedéet ci alxuraan ji laa ko gisee. nan la tudd wax ko. waa suñu bës ñoo fi ñëw fii. waaw. moo ubbi rek yem ci suratu Ibrahima. mu sell mi. te Wally Ibrahima la tudd te Ibrahima dafa am histoire. boo ko yéefari gasalee di jël ay matt di ci def bëgg koo lakk yàlla dafa ñaan kii bi yónni Jibril mu ñaan safara si ni ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima ku bëgg a jaar ku bëgg si liw damal leen ak Wally sedd la kenn mënul ci moom dara ku mën a téye sedd la nga téye jant di nga téye Wally alxuraan laa tiim ki nga xam ne nag mooy topp ci Wally rek mel ni Wally doo nga doon woykat Wally ci kattanu yàlla gis nga carrière bi Youssou Ndour am billahi allazi la ilaha illa huwa dina am bu ko ëpp alxuraan laa yor ñaanuma Wally dépasse nii ndékki nii añ kooku di wax xanaa xama Wally yenu leen bu yàgg. kan la ñuy wax bari nañu de kan la si ñoom. sëriñu trian boobu. sëriñ nag dañoo bari te ñuy trian tam nga baal ma dañ cee bari de. daa lekk ne 1000 euros jàmbur. ana tur wa sax waxoon nga ma tur wa de ana tur wa maa ngi ko ay audio su bàyyiwul Wally dinaa génne ay audio. 1000 euros jàmbur bi mu lekk. kan la ci ñoom te doon wax ne day seetal nit te loxo ba. maanaam profil ba am na lu mu ca def. moom day feeñ ci télé xàmmee nañ ko wala day feeñ ci télé gën a bëri wax rek gis nga Western Union moom baa ngi nii. luñ ci bind. Western Union moom baa ngi nii Daniel Dabo la sàcc xaalisam. Daniel Dabo moom nga baal ma ñoo ko jëloon te Moustapha Dramé la doon tuumaal. ah xaw ma de du ma tudd turu jàmbur de. waaye ku ci bàyyul Wally. mi ngi nii jël ko bu baax mi ngi nii. dinaa ko weer ne moom du sëriñ dóorkat la na bàyyi doomu jàmbur Wally doomu jàmbur la buy dóoram na dóoram te mu bàyyi Wally Seck dañ koo jur ci farata yàlla sunnas Muhammad baayam ak ndeyam yar ko ay vocal la ma ngi fii ki sama portable bu ma déggatee mu xas Wally billahi alquran laa yor gën ñoo gëm kenn yàlla ñun ñi gis Jibril alayhi salaam le 28 septembre 1989 dañ ci ñëwaat le 28 c'est jeudi na ko adduna bi xool le 28 septembre billahi wallahi wa tallahi man Selbé Ndom Jibril ñëw na ci man jóge ci asamaan si le 28 septembre 1989 mu nekk alxames. d'accord ñu ñëw ci lii ba pare après loolu dañ ci ñëw spécial dama koy won ne ko moom amul xam-xam ñu ko ëpp xam-xam ñu ngi fi ne muut waaye doomu jàmbur mais Selbé mi ngi woote mi ngi def lante déggoo li ma la wax
déggoo li ma la wax yàlla ñëpp la may lii bay doog a judd sax boo ko xoolee am na kiimaan dama bëgg kooku na bàyyi waali xas na fi seetkat bi di gis na Jibril alayhi salaam le 28 septembre 1989 muy alxames ajjuma di le 29 septembre di demaat ci sama tuuri baay séeréer si mu feeñuwaat ma jàngal ma alhaakumu takaasur bax de bismillahi rahmaani rahim wax bismillahi rahmaani rahim alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir kallaa sawfa taalamun summa kallaa sawfa taalamun kallaa law taalamun ilmal yaqin la tarawunna al jahim summa la tarawunnaha aynal yaqin summa la tusalunna yawma izin anin naim Jibril la ma jàngal lool de billahi wallahi wa tallahi ëpp ñu fi kenn xam-xam nañ bàyyi Wally Seck yenu leen ñoom ñëpp ku ñu yenu da nga naan tekk ba ñu wàcce la nañ bàyyi doomu jàmbur wax ji ëpp na mais daf lay déranger ñoom ñu koy dénigrer wala ñu koy tuumaal ay mbir ak yooyu daf lay xaw a déranger bien sûr parce que dama am doom sama doom la nee naa leen man Faramareen la Selbé Ndom Faramareen la nañ bàyyi jàmbur bi am na carrière suñu borom yóbbu na ko ci kaw ba pare kooku mooy Ibrahima